xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD premier ministre bi di Ousmane Sonko daal dinay firndeel lu rapport des cours des comptes fësaloon te moom mooy que ne régime président Macky Sall dañ fay nekkoon di doon caxat-caxatee suufu réewu Sénégal si daal di jaay ay patrimoine bâti de l'État. si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay dakkal benn contrat bi nga xam ne régime président Macky Sall ñoom ñoo ko fi signé woon te baaxul dara ci réewu Sénégal. contrat boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di dakkal nag moo ngi jaaroon ci état bu régime président Macky Sall ak waa famille Perez bi nga xam ne aku famille israélienne la te mu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di moom société AD. si li ni mel régime président Macky Sall dañoo jébbaloon société boobee di AD ay terrain yoo xam ne boo xaymaa lépp moo ngi toll ci 5000 mètres carrés te li ni mel boo ko namoon a jaay ci réewu Sénégal ay milliards ak i milliards la waroon a toll. waaye nag régime président Macky Sall ginnaaw bañ jébbalee société boobee di AD terrain yooyee lenn rek lañ doon sàkku ci moom te moom mooy mu daal di leen di tabaxal benn caserne de gendarmerie bi nga xam ne boo ko xaymaa si suñuy koppar motul sax 1 milliard de francs CFA. li ni mel nag moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw bu mu gisee contrat boobee jaaroon ci waa famille Perez ci seen société bii di AD ak régime président Macky Sall jël na ndogal daal di dakkal contrat boobee ndax ne li ni mel baaxul ci réewu Sénégal tey baaxul ci réewu Sénégal suba. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.